ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. ok asalaamaaleykum yéen ñi ànd ak seen bu mag bi di Géwël Noble TV insha allahu rabbi dina leen indil waxtaan wu am solo nar cee ànd ak Serigne Fallou Kéemaan mi nga xam ne kenn du nattable xam-xamam bokk ci seen boobu groupe boobu di ndaw yi Cheikhul Khadim groupe bi nga xam ne dañuy liggéeyal Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba looloo waral nar noo si ko waxtaan seen bu mag bii di Géwël Noble TV kon ñoo ngi koy yëgal soppe yi am na jàmmee xarit yi di leen wax képp ku bëgg a dégg xam-xam képp ku bëgg a dégg wàllu lasraar xam-xam bu leer naññ ci wàllu diine ci aada ak mboolem xam-xam rek bu nit di jëriñoo nañ joxaar ci seen bu mag bi ñu nar cee ànd ak jàmbaar ci Serigne Fallou Kéemaan moo xam se ni kenn du ko nattable ci xam-xamam bu sell xam-xamam bu jaar yoon mu jàng ko fu mu ko war a jànge gëstu ko fu mu ko war a gëstoo looloo war la seen bii di Géwël Noble TV noonu rek la fiy nekkee ngir dab seen bànneex kon daal mbokk yi jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñuy topp saa su ne mbokk yi ñuy safoo mbokk yi ñuy tiitaroo ni ngeen ñu xaar ci seen bii di Géwël Noble TV ak Serigne Fallou Kéemaan ñu la cee ànd ak expression bi mu am solo bi ñun ci nu am ci nu xam. asalaamaaleykum mbokki Sénégal ubbeeti leen nopp yi joxati ma xel dal leen jàmm ci seen boutique bi nga xam ne moo di Dieng Bio moo indil leen ay produits yoo xam ne moo à base de bio produit yoo xam ne macha allah set sell amul benn effet secondaire produit yu wóor yoo xam ne tarkala dañ la koy jaay pare garantir la ko mu jëm ci wàllu ndoxu si